mooy li nga xam ni yéen ñëpp gis ngeen bërki démb ci dimanche ji danoo toog ba ci yàgg rek information bi wàcc ñu ne Ousmane Sonko nee na day wax Ousmane Sonko ma nekk ca prison ba ca Cap Manuel ñu génne xibaar bi ne Ousmane day wax biñ ko génnee rek ñu mel ni dañoo jëfuru ministre de la justice Aïssata Tall Sall ni ca tonet daal di génn ab communiqué dimanche nga xam ne normalement waroon naa nekk këram kenn xamul fan la jaar ba dem bureau defar communiqué parce que damaa jàpp ne communiqué bu koy def dem na bureau defar ko commencé di xoppaatee ka nappaate naan Ousmane su waxee moom dana jël ay daan ci ñi nga xam ne ñooy ay avocat am ak ña fa doon dem ak moom ci bopp. ma ni ñii xanaa dégguma fi woon ñu ni ñoom danoo am ay israélien leen di xelal xanaa xelaluñ leen ni loolu ay opération de com la woon rek xam naa ne Ousmane toog cëm néegam di leen reetaan ñu yaakaar ne Ousmane daa génne dara lu mu war a wax alors que Ousmane comme ni ko ñëpp xamee da leen a raw di dem du yàgg maanaam ñii cuune gin cuune man daf maa yéem man information boobu boo ko yëgee te xam lan mooy communication mais waroon ngaa xam ne Ousmane Sonko day waajal rek pour provoquer leen bu ko defee ñoom ñu préparer ko le terrain pour que Sénégal yëpp toog di ko déglu te loolu lañ ko defal ñoom nguur gi. ba sax gis naa ñoo xam ne nee nañ war nañoo sant nguuru président Macky Sall ak Aïssata Tall Sall ak xëy na kilifaam gi ko defloo ba nga xam ne tax na Sénégalais yëpp ak sidi yëpp di waajal ni Ousmane day wax bu ko defee. message bi nga xam ne moom la bëggoon a jàllale mu gën a mën a jàll kon nag encore une fois Ousmane wanewaat na xarañteem wane na ni niveau de communication bi mu nekk ak stratégie niveau stratégique bi mu nekk daanaka ñim jàkkaar lool buñ ko jaayul doole mun ñu koo jege ñoom doole rek lañ ko mën a jaay mais en terme de stratégie du seen morom parce que loolu nag jarul woon aay nag wax dëgg yàlla communiqué Aïssata Tall Sall li mu wane mooy ndaw si amul benn expérience su amoon expérience danaan tekk déglu parce que xam na ni loolu opération de communication la woon pour balayer le pour baliser le terrain pour que nit ñi gën a mën a waajal li nga xam ni moom mooy information bi mu bëggoon a jàllale moom Ousmane Sonko. mais xamul tax loolu lépp duñ ko mën a gis non seulement ay cuuna lañ mais danoo bañ Ousmane Sonko bañ ba lu Ousmane def rek. ñoom du ñu gis lenn lu dem faagaagal Ousmane Sonko parce que loolu lañ yàkkamti nit ki loo ko bañ da ngay ànd ak dal mais ànduñu ak seen sago ci mbirum Ousmane Sonko buñ nee Ousmane Sonko rek ñoom ñëpp jug di rip Aïssata Tall Sall loo yàqee sa weekend di dem di wutub communiqué booy def ci Ousmane Sonko fu leen Ousmane Sonko du seen noonu bu ŋaaŋee rek ngeen di bëgg a dee et puis yéen Ousmane Sonko bu nekkee ci biti moo ŋànk actualité bi. mel ni ko yore ab curseur am di leen jëmale fu ko neex bu nekkee ci prison bet moo yore curseur di leen jëmale fu ko neex yéen ak presse du système dinaa ñëwaat ci kanam waaye yéen war leen a xoolaat seen rapport ak Ousmane Sonko du seen noonu lan moo ko fi jar Ousmane day wax rek ñoom ñëpp ñu jógandoo ku nekk di wax moom Aïssata ne la ca lay daan di defaru communiqué di commencé di xoppaatee que wane ne moom pare na pour jàmmaarloo koy jàmmaarlool Ousmane Sonko bu nee damay communiquer mais da ngay déglu xool lu muy def mais amu leen ci dal dara dal leen doomu jàmbur ji ngeen siñ fan dal leen lan ngeen di layee ka cëppi nii lii musu fee am Sénégal ak nguur boo ko yore doole ji da ngay am fit da ngay ànd ak dal gëm ni man li ma yore nii bu ma ko tegee ci yoon jàmm rek ay am ci réew mi waaye nag olof yi dañ ni kuy aj dafa ragal ku téen boo ajee ku téen rek nga tiit dafa ne li nga aj gis na ko loolu moo tax bugg leen kenn yëngatu jaay doole ngeen fi nekkee suba ak ngoon mais loolu moo tax it ngeen di def ay erreur parce que loolu ngeen def dimanche wane na ne état bi amul sérénité wane na dese ngeen a xarañ wane na ne ñi leen di conseiller ay cuune lañ wane na ni yéen Ousmane Sonko amu leen benn sago ci lépp lu muy def
kon nag war ngeen a xoolaat seen bopp ngeen xam ne Ousmane Sonko du seenum noonu. li am solo nag ci mbir mi mooy Ousmane Sonko joxe information bi mu joxe mooy lan mooy ni moom day lancer campagne parrainage bu Bassirou Diomaye Faye loolu nag bi mu ko joxee dëkk bi riir fépp foo nit ñi di kontaan daan ni Ousmane lii mu def stratégie la boo xam ne bu efficace la parce que ñoom fooguñu ko woon. may leeral foofu nag ci ñi nga xam ne ñoo nekk di jéem a lëndëmal xelu sénégalais yi Ousmane Sonko musta wax ni Bassirou Diomaye Faye mooy plan B musu koo wax amul fenn fu mu ko waxee presse du système bi ko wax dinaa ci ñëwaat ci kanam ak seeni chroniqueur ku ne di wax loolu amul. Ousmane Sonko musta wax ni Bassirou Diomaye Faye mooy plan B wam plan B amul. Bassirou Diomaye Faye candidat la comme ni ko ñëpp nekk ay candidat maintenant nag candidat boobu mu nekk teewul woon Ousmane Sonko nekk candidat teewul woon El Malick Ndiaye nekkoon candidat Guy Marius Sagna nekkoon candidat Abbas Fall nekkoon candidat Birame Souleye nekkoon candidat ñoom ci seen parti ñooñ laa fa xamoon man ci ay candidat xaw ma fa keneen candidat Pastef yi ma xamoon man yi nga xam ne bii déclaration candidature yi amee mooy ku nekk dem jëli say fiche à travers sa mandataire ñoom juróom ñooñ laa xamoon ci Pastef ñu nekk ay candidat plus Ousmane Sonko ñoom ñii rek laa xam mooy Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye El Malick Ndiaye Birame Souleye Guy Marius Sagna ñii laa xamoon donc ñu nekkoon ay candidat waaw léegi bi loolu amee ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk yeneen candidat yi à part Ousmane Sonko parce que communiqué bi ma gis man Ousmane Sonko signé wu ko mais communiqué bi ma gis Abbas Fall la ak El Malick Ndiaye ak Birame Souleye ak Guy Marius Sagna ñoom ñeenti candidat ñoo taxaw daan ni dañuy appuyer la candidature de Bassirou Diomaye Faye ñoom d'accord nañ ci nag seeni parrainage mais bàyyi parrainage yu Bassirou Diomaye Faye mu dem parce que bëgguñu woon cacophonie am dañoo bëggoon am benn lisibilité ci li parrainage yi di demee ñoom ñeenti candidat yooyu ñoo def loolu mais fan la ñu teg ni Ousmane Sonko dafa wut plan B que Bassirou Diomaye Faye mooy plan B mais fan lañ ko teg Ousmane moo leen wax daa wut plan B kan moo leen wax ne Bassirou Diomaye Faye mooy plan B wu Pastef Ousmane Sonko di candidat di xeex yéen ñëpp ngeen gis ko pour ñu dugalaat ko ci fichier électoral bi ñu ko dindi ci jaay doole ab juge décidé ni nan ko dugal ci fichier électoral bi heure bi waroon na fekk mu yore ay fiche de parrainage am malgré la décision de la cour suprême heure bi dafa waroon a fekk Ousmane Sonko yore ay fiche de parrainage am cour suprême avocat état bi ànd ak agent judiciaire de l' état dem saisir ko cour suprême àtte boo xam ne ñëpp a ci am gàcce daane moom neenal na li juge bu Ziguinchor Sabassi Faye décidé woon pour dugalaat Ousmane Sonko ci fichier électoral bi léegi da koy renvoyer au tribunal d'instance de Dakar TI bu Dakar mooy tribunal d'instance bu Dakar pour mu àttewaat ko te yàggul en 2018 moom Cour suprême ni woon ci matière électorale moom du renvoyer y a pas lieu de renvoyer tey moo renvoyer muy un revirement de jurisprudence boo xam si mais c'est catastrophique pour notre justice musiba la pour sunu réew parce que yàggul juróomi at ci ginnaaw moom moo waxoon moom même Cour suprême bi ni bu dee ci mbirum élection la jarul ngay buñ la ci saisiree boo ko kasee maanaam boo ko neenalee décision bañ ca jëloon jarul ngay renvoyer soit da ngay neenal wala nga dëggal boo ci def foofa la yem tey mu kase ba noppi renvoyer muy lu jaaxal ñëpp mais Ousmane Sonko mi ngi continuer di xeex parce que déjà foofa déjà jafe-jafe am na fa te jàpp naa ne rabat d'arrêt mën na am parce que avocat yi Ousmane Sonko duñu ay cuune ni ma leen xame
parce que bi ñuy ñëw ci salle bi di àtte juróomi juge la ñuul bañ demee ba dakkal ba àtte bi jeexee bañ dem tëju di àtte bi ñuy ñibbi si nekk ñeent kon am na kenn ku ñëwul te ñoom bu ñuy àtte dañoo war a tóol ku ne xam na loolu ci àtte pour mu mën a jaar yoon fokk ñiy àtte dañuy tóol bu ko defee fokk am boor bu ëpple bu dee déggoowul ñoom ñëpp waaye bu ngeen ñeent ngeen bu ñaar féetee boor ñaar féete boor kon léegi nan la ñuy xamee àtte bi nu dogal kon ñeenti nit ñoo indi wax àtte bi lan àtte juróomeel ba ñëwul te loolu tamit moo am à la cour de justice de la CEDEAO loolu ñu bëri yëgunu ko cour de justice de la CEDEAO bi muy àtte am na juge bu ñëwul moom comme la xew cour suprême moo fa am juge ya danoo ñëw comme procès bi dafa nekkoon procès en ligne procès donc bu doon am ca xarala yi la bi ñu demee ba déglu ñoom ñoo séq mbir mi yépp ba pare bañ demee ba jël délibéré le 17 boobu bi ñu ñëwee war a jébbal askanu Afrique li nga xam ni moom la juge CEDEAO yi àtte bañ koy def am na benn juge boo xam ni moom dafa def comme li Aïssatou Diallo Ba def ci cour suprême moom it loolu la def ni moom du ñëw di assumer décision ba moom la CEDEAO di jël parce que guléet wax dëgg yàlla CEDEAO ni mu taxawee ci mbirum Ousmane Sonko mii bañ a wax ci liñ koy jaay doole ci candidature am daa di dem mel ni kuy dëggal ni ñoom li ñu dissoudre Pastef jaar na yoon parce que amul benn yoon bu ñu jalgati man jàpp naa ne loolu c'est une jurisprudence catastrophique et que li muy firnde mooy léegi réew Afrique yu leen neex mën nañ koo def nañ jaay doole képp ku fa nekk bëgg a nekk opposant mën nañ la jaay doole ba noppi sukkandiku ci li CEDEAO wax kon CEDEAO moom mooy pousse état yi surtout dictateurs yi nga xam bari nañ ci sunu continent bi leen wax ne jaay leen doole opposition bi daanaka mën ngeen a considérer sax léegi mën ngeen a déclarer wu ay empereur wala ay président à vie parce que li nga xam ne moom lañu rafetlu ci Sénégal te ñépp ñaaw lu ko xam ne jaarul yoon dañuy jaay doole doomu jàmbur ab citoyen sénégalais bu tudd Ousmane Sonko ñu ne leen ko jaay doole yëpp dara nekku ci amul benn problème kon jàpp naa ne loolu jafe-jafe la mais li am solo mooy Ousmane Sonko dani ci li ma gis man ak ni mu demee yëpp néewul Bassirou Diomaye Faye mooy plan B mais daf ni lancé na campagne de parrainage bu Bassirou Diomaye Faye te jàpp naa ne loolu c'est un bon choix parce que Ousmane Sonko nekk le leader de l'anti-système parce que comme ni ma leen waxee élection bii nu jëm le 25 février 2024 bipolarisation la dafa am camp boo xam ne ñu ngi tudd le camp du système jàkkaarloo ak camp anti-système camp wu système bi mooy ci pour mu yomb ci yéen ñan la mooy képp koo xam ni depuis 1960 ba léegi yaa ngi bokkoon ci parti yi nga xam ni PS wala PDS ñoo la meññ parti yi PS ak PDS meññ yépp nga xam ni suba ak ngoon ñoom ñi ngi ci ay pexe pour système bi bañ a dee ñooñu ñooy les candidats du système bari nañ lool ñoo fi ëpp nag car macha allah waaw ñoom ñooñu waa système bi nga xam ni candidat bi ñu teg te mel ni ku koy commencer pousse pour mu daanu mooy Amadou Ba mooy candidat système bi nga xam si moom lañ siiwal ak candidat yi nga xam si nangu ñoo fesal seenu bokk ci système bi te ñëpp xam nañ ni fa lañ bokk déjà boo jëlee Benno Bokk Yaakaar rek la fa nekk ci candidat système kenn xamul nu mu toll ndaxte boo jëlee Boun Abdallah Dionne jël Aly Ngouille Ndiaye jël Birima Mangara jël Mame Boye Diao pour lim ñi nga xam ñoom ñoo fes ci waa APR mais ñooñu ñoo ko Amadou Ba ñoo ànd candidat système bi lañ wala kon lu tax système bi mën a am Amadou Ba ñu am seen candidat principal mu tudd Amadou Ba ñu am seeni candidat secondaire muy Boun Abdallah Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye ak Birima Mangara ak Mame Boye Diao ci leen xam ba noppi nag waa anti système ñoom ñu ne leen yéen du ngeen am ay candidats yu bari mais Ousmane Sonko au contraire am na droit à lancer plusieurs candidats donc ñee tamit système bi am yeneen candidats yu nekk ci seen wet yu bari yoo xam même bu ñu bokkul Benno Bokk Yaakaar ci candidat système bi lañ bokk. am na sax ci candidat système bi ñoo xam ñu ngi ci opposition bi ñu ngi woowee seen bopp opposition mais duñ opposition ñu ngi ci biir système bi waaw léegi nag ñu am ay candidats anti système
yoo xam ni ñii ñi ngi bokk biir Pastef am juróom-benn candidat Pastef parce que Pastef am nañ seen juróom-benn candidat mooy seen candidat principal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye El Malick Ndiaye Guy Marius Sagna Abbas Fall ak Birame Souleye mooy juróom-benn candidat Pastef yi comme ni APR également amee juróomi candidat yu ñëpp xam muy Amadou Ba ak ñi ma fi lim sànq muy ñeent ñi ma lim sànq waa léegi ñoom ñu mën leen koo nangul ba noppi nag Amadou Ba mi nga xam ne moom am na ay yeneen candidat nekk ci suufam war a jàmmarloo ak anti système bi ñu ne léegi candidat principal bi Ousmane Sonko yow bul am ay candidat yu ànd ak yow mais loolu ban logique la léegi nag ni système bi amee tamit yeneen candidat yu fa nekk ci boor booba yoo xam ne bokkuñu APR waaye ci système bi lañ bokk noonu la anti système bi tamit amee yeneen candidat yu bokk ak juróom yu bokkul ak juróom benn candidat Pastef yi parce que man mii di wax ak yéen bokkuma Pastef mais candidat anti système la man ci candidat anti système bi laa bokk mooy ñi nga xam ni dañoo gis ni système bii fi nekk dañ leen fee war a jële parce que depuis 1960 ñoom ñooy paacoo nguur gi di paasante nguur gi di yàqte sunu alal ànd ak ay France ak ay alliés France ñooñu ñooy waa système bi nga xam ne ay gouvernement pléthorique lañ fiy teg doo leen dégg ñu wax ci contrat yi nga xam ne ay contrat tappale la ñuy tibb sunu alal di yóbbu Sénégalais yi di gën a ndóol duñ ci wax doo leen dégg ñu wax sur la réforme donc de notre système judiciaire doo leen dégg ñu wax ci li nga xam ni moom mooy l'indépendance donc de la justice doo leen dégg ñu wax ci le franc CFA bii nga xam ne moom moo gën a nërmeelal sunu koom-koom yooyu nga xam ne mooy li ëpp solo nga xam ne moo war a nekkaat les outils de souveraineté yi nga xam ci la ñu war a sukkandiku pour état Sénégal mën a dem doo leen dégg ñoom waa système bi ñu wax ci ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom loolu lañ fi bëgg a jële ñooñ ñooy candidat anti système bi dañuy dolleeku ci candidat yi ànd ak Ousmane Sonko ci partem mën nga cee lim capitaine Touré mën nga cee lim Cheikh Omar Diagne mën nga ma cee lim man mii Dame Mbodj mën nga cee lim Mamadou Lamine Dianté mën nga cee lim Cheikh Tidiane Dièye mën nga cee lim ku mel ni Boubacar Camara et cetera ay candidats yoo xam ne ñoom ànduñ ci système bi ñi muy doxee parce que am na ñoo xam ne sax nekkoon nañ ci système bi mais léegi dañoo tuub maanaam dañoo génn ci système bi ñoom pare nañ ci depuis xam nañ ni système bi baaxul léegi nag candidats yooyu nga xam dañoo nekkoon ci système bi te tuub ñun dañ leen koy nangul parce que yàlla subhanahu wa taala sax da ngay tuub mu nangul la ko lu tax duñ leen ko nangul am na ci ay benn ñoom dañoo tuub maanaam xam nañ ne lan nekkoon teguwul ci dëgg tuub na ñëw taxaw léegi bokk ci anti système bi mais ña nga xam ne tuubaguñ barki Dembo Njaay gis nañ leen ñu def seenu dialogue àndandoo ñoom ak waa candidat wu APR yi ñooñu koy tuubut ña nga ca biir système ba léegi ñaari camp yooyu nag ñoo jàkkaarloo amul ñett ñi ci digg bi amul digg bi position boo fa dégg mooy ca camp wu système bi lañ bokk parce que position boo xam ne da ngay taxaw naan non man ànduma ak ñee loolu amul élection yii ñu jëm bipolarisation la da ngay ànd ci li système bi di dox depuis 1960 même boo ca bokkoon nga nangoo ñëw génn ca système ba wax ne léegi da ngaa tuub nga génn nga ca système bu bon ba léegi ñëw nga ci camp bu baax bi loolu mën naa nekk boo ko mënul ca ñoom nga bokk même bu fekkente ni fësaloo sag bokk ca ñoom ñi nga xam ne nag bokkuñu foofa ñoom danoo nekk ci ñi nga xam ñoo fi bëgg a jële système bi ñoom lañ tuddee anti système nag daa am ay candidat yoo xam Pastef lañ bokk ñoom seen candidat Ousmane Sonko moo ci ëpp doole waaye ñoom it am nañ ay candidat yu ndaw yu nekk biir Pastef boo leen jëlee tamit am na yeneen candidat yoo xam bokkuñu Pastef lim naa leen sànq ba noppi bokk ci anti système bi léegi nag ñaari boor yooyu ñoo war a jàmmaarloo léegi nag ñu bëgg a tere Ousmane Sonko moom am loolu donc Bassirou Diomaye Faye du plan B wu Ousmane Sonko c'est un candidat anti-système point mais c'est un candidat anti-système boo xam ni Ousmane Sonko dañ na démarrer parrainage am ñeneen ñi mun leen xaar leen parce que tamit mbir mi jeu d'échec la da ngay pousse kee pousse boo Macky Sall poussé benn pion Ousmane Sonko day pousse beneen pion te yëf yi dara leeragu ci le 9 et le 10 bu ñu demee bay tëj candidature yi ku nekk war a dem déposer bu boobaa ci la lépp di leere
bu boobaa la lépp di leer ku ci nekk ñu xam lan nga nas mais instant bi ku ci nekk yaa ngi teg say stratégie kon nag Ousmane Sonko day continuer di xeex pour que jaay doole bi ñu ko jaay doole nii bañ koo jox ay fiche de parrainage am pour mu parrainer parce que élection yoo xam ne ñëpp xam nañ ni y a une possibilité d'aller au deuxième tour parce que wax naa leen fi bërki démb ne am na ay compagnie pétrolière yoo xam ne def nañ ay sondage yi ñu def ay sondage yu sérieux la yoo xam ne wane na ni Ousmane Sonko mooy gagné soit au premier tour avec 52,34% wala même su gagnéwul au premier tour avec 52,34% bu ñu demee deuxième tour mooy gagné kon y a une éventualité de deuxième tour comme éventualité deuxième tour am na mais Ousmane Sonko pourquoi moom kese muy dem élection yi Ousmane Sonko buy nekk candidat dafa soxla yeneen candidat yu ànd ak moom yu ñu tuddee candidat anti système candidat yooyu di ànd ak moom pour mu waajal deuxième tour bi la pour que kenn du ko sotoo deuxième tour bu ko defee bu ñu demee deuxième tour bu candidat bi raw ci système bi taxawee am ñum àndal ñoo xam ne ba ñuy dem ñoo waajaloon seeni candidature déggoo ca tasoon seeni voix bu ñu demee deuxième tour ñoo dajalewaat seeni voix mais candidat anti système maam Ousmane Sonko koy jiite tamit bu dee gañewul dès le premier tour te loolu la xel gën a mën a nangu sax waaye comme élection lañ jëm bu taux de participation bi faible Ousmane Sonko mën na bañ a gañe dès le premier tour comme bu taux de participation faible mën na ñëw dem deuxième tour kon bu boobaa Ousmane Sonko day soxla moom it am ay candidats yu ko jàppale pour que ñaari camps yi jàkkaarloo pour que mu mën leen a gañe au deuxième tour lii mooy stratégie bi am ku wax leneen da ngay wax waxi kasaaw kon Bassirou Diomaye Faye dafa lancé gun parrainage am mais ça ne veut pas dire que les autres ont renoncé à leur candidature lii mooy dëgg gi c'est pour avoir une certaine cohérence ci li nga xam moo xew ci terrain bi ma ciy profité nag ginnaaw bi ma leeralee lool di féliciter ñi nga xam ñoom ñooy parrainer depuis le début benn bis dëkk boo dem dëkk yu ndaw yi sax mën na dajale lu mat juróomi junniy parrain wax dëgg yàlla loolu ma gisaguma benn candidat bu ko fi def Bassirou Diomaye Faye Sonko lancé parrainage am benn bis ñu ni ku parrainé Bassirou Diomaye Faye mel na ni parrainé nga Ousmane Sonko rek dëkk bi yëpp jóg te it damay kontaan ci la ma leen digaloon ngeen def ko dama leen woon bu leen wër ci kër yi teg leen seeni taabal dem leen ci marché yi teg seen taabal dem leen ci stade yi teg seen taabal dem leen ci quartier yi ngeen teg seen taabal la ma leen waxoon def ngeen ko gis ngeen njariñ li mu am nit ñaa ngi rang di leen parrainé ne woon naa leen na rang yi jub rang yaa ngi jub kocc di parrainé maa ngi leen di féliciter yéen ñi topp ci rang yi yëpp gis naa sax ñoo xam dañuy rang ba découragé dem toggi añ ñëwaat mais loolu baax na lii dafa wone lu leer naññi ndegam Bassirou Diomaye Faye kese moom moo lancé parrainage am mu mel nii waa Sonko moom bu lancé parrainage am fu nit ñi jëm Bassirou Diomaye Faye moo lancé parrainage am nit ñi génne nii massivement kon bu Sonko lancé parrainage am moom fu mu jëm loolu lañ bëggoon a xañ Sonko pour ngeen comprendre Sonko message boobu la bëggoon a joxe ci lancé parrainage wu Bassirou Diomaye Faye dafa bëggoon wane ni man li tax joxuñu ma samay fiche de parrainage ci jaay doole dañuy bañ ma parrainer parce que su ma parrainer àdduna bi yëpp dañuy xam ne Sénégal man lañu àndal kon àdduna bi yëpp gis nañ démb à travers les réseaux sociaux ñëpp gën di parrainer Ousmane Sonko dëkk boo dem nit ñi dañuy gën di woote waa ku ci nekk naan man sama koñ ban kër la nit ña dajaloo di parrainer kon mu mel népp élection Ousmane Sonko lancé parrainage bu Bassirou Diomaye Faye mu mel népp élection te pourtant parrainage yi kañ la démarré woon depuis le 29 passé donc parrainage yi ci la démarré woon waa léegi parrainage yoo xam presque def na weer ak lu topp waa léegi kenn gisul benn coow am ci sentirul ñëpp naan waa parrainage moom xanaa amutul kenn sentirul parrainage bi ku dem ci terrain bi boo demee di parrainer ay benn ngay am ñi des la noo ñun mu sell mi la ñuy xaar waa léegi moom mu sell mi sax duggagul waaye daa lancé kenn rek dëkk bi jaxasoo fépp ñuy rang di parrainer mais loolu firndeel na ni moo yore doole ji surtout que kenn ki nga xam ni moom candidat milliardaire moom fu mu dem danaan maa ngi nii maay Amadou Ba bi ci gën a reetaan lu sax mu dem ci conseil présidentiel ba am ku jóg daan ni président maa ngi lay yóbbante ci Amadou Ba
soo demee nee ko ne xelam dal rek ñëpp toj mi ngi jàkkaarloog Amadou Ba te xamu ko mais kon am ku ne ma dàmbo yow bi ngay wax ne Amadou Ba kenn xamu ko dañoo defoon da ngay tooñ rek mais tooñu ma Amadou Ba kenn xamu ko fu mu dem bu ñëwee day présenté wu danaan man maay Amadou Ba mais loolu mooy dëgg kenn xamu ko. loolu ma doon wax noonu exemple boobu nga xam ne Sénégal gépp reetaan nañ ko ah nga xam ne daa ñëw taxaw jàkkaarloog Macky Sall ni ko président boo demee waxal ñu Amadou Ba ni ko ne xelam dal te xamul ne Amadou Ba ngi toog ci wetu Macky Sall xàmmeewu ko Amadou Ba ko xam Amadou Ba fu mu demal Sénégalais yi ba ñu koy xàmmee Amadou Ba nga xam ne lu muy def dañ ko koy defal Amadou Ba fan la demoon taxawaguñu wax ci réew mi wala defaral réew mi leen wala mu féete réew mi fenn waa réew mun ñu koo xam kon nag Amadou Ba kenn xamu ko élection nag ku ñu xamul duñ la voté kuy voteel nit da nga koy xam nit ñi xamuñu Amadou Ba ba koy voteel Macky Sall xam na ne Amadou Ba mënta gagné élection yi bu élection yi jaaree yoon kon nag yéen li ngeen def baax na la ma leen digaloon def ngeen ko continuer leen ko ba parrainage bi jeex bu leen wër ci kër yi quartier bu nekk comme li ngeen def nii joxe ay numéro mais waa Pastef ñoo ay numéro lañ joxe numéro yi yaay woote ba noppi boo ñëwee ñu jox la fiche bi nga parrainé boo parrainé yëkkati ñaar téeméer joxe man musuma gis lii ci Sénégal politique gu Sénégal bi actuellement li nga xam ne moom la Pastef di andi comme innovation ci politique musuma koo gis Sénégal yow ñoo xam ne dañuy wër di fay pour ñu parrainer leen yow ñu lay fay pour parrainer la mais Ousmane Sonko moo bëri doole yow gars yi nga jàkkaar lool ñu bëri ci ñoom dañuy fay pour am ku leen parrainer yow nit ñi dañ lay parrainer ba pare fay la daal di jël ci seen al def ci kees gi te da ngay gis koo xam ñaari junni lay yëkkati joxe du joxe ñaar téeméer loolu nag wax dëgg yàlla kum doy dara du la doy kon lii rek moo taxoon jaay doole bi ñuy jaay doole Ousmane Sonko lii rek moo ko waral pour bañ koo jox ay fiche am parce que suñ ko joxee fiche yi day wane ni moo yore doole ji kon li ngeen def baax na ngeen parrainé Bassirou Diomaye Faye massivement ngeen atteindre la barre des 3 millions de parrains bu ko defee adduna bi yépp xam ni candidat bi nga xam si moo mën a gagné élection bi ci Pastef la mën a génne kon nag bu Macky Sall jàngul ci loolu ma xam ni wax dëgg yàlla xamul lan mooy politique parce que candidat bu mag bi lancé wul parrainage am de mais daa jël kenn ci candidat yu ndaw yi ànd ak moom lancé ko rek dëkk bi jaxasoo coow li bari waa kon nan la naroon a mel bu dee candidat bu mag bi moo lancé woon parrainage am kon musiba am kon nag na ñëpp xam ni lii xew Sénégal jaaduwul bëgg a empêcher ay nit yoo xam ne ñoom la waa réew mi bëgg ñoom lañ bëgg a ñam seen projet nga ne duñ fi jiitee réew mi loolu jaay doole la kon kuy wax dëgg waxal ci loolu waaye bitim réew ñëpp a ngi gis nag parce que ci internet bi la lépp nekk am na ku ne ma mais parrainage yi ni muy demee nii est-ce que duñ leen jaay doole mën leen di jaay doole parrainage c'est permis Bassirou Diomaye Faye candidat la di def parrainage am comme tout le monde dajalewul ay oto au contraire bu doon sax ay oto lañ yore di wër sax mën nañ ni non attroupement lañ def mais koo xam ci biir kër yi lañ leen di fekk ak ci biir marché yi yàqaluñ kenn dara ñëw daal di rang bu metti da ngay ku rang ba xaddi pour parrainer la loolu kay kenn mënu la dara moo tax kenn tudd leen te kenn ñemewu leen a tudd parce que man gis naa bërki démb ñu ne dañoo gazé candidat jaaykatu ginaar gis nga sénégalais yi bu leen nelaw loolu bu mu leen amal benn importance candidat jaaykatu ginaar bi gars yi bu ñu ko gazé ça veut dire que daa am lu ñuy waajal mais du moom mu leen intéressé parce que moom réeroowul ak ñoom yow candidat jaaykatu ginaar bi ban importance la am pour Macky Sall di ko gazé koo xam ne foo dem ñetti nit tey génn ki ñeent nga yore say oto yu rafet rek di wëndeelu loolu mooy la kooku ku mën a yàqal ku koy votel ku koy parrainé kenn da koo xam am na du mérite parce que bu dee daal liggéey ba yore alalam mérité na ko ñun amuñu problème ci loolu mais seen mise en scène yooyu la ñu war a bàyyi waaye seetlu leen am na fi candidat yu ñu doon wax dañ leen a kar est-ce que déggate ngeen ni dañ leen a kar amu fi ay candidat yoo xam ne ñoo taxaw ci terrain bi ñu ne dañ leen a kar lu tax léegi kar ga jeex lu tax ñu bàyyi leen ñu continuer kon léegi di parrainer kon loolu du mise en scène mais kenn doon kar depuis 2021 est-ce que bàyyi nañ ko ba léegi ñu ngi koy kar kooku rek lañ fi kar karuñu keneen ñi des ñëpp ci tappale lañ nekk xel la mbir mi xel la ñu leen nelawal yooyu bu leen ci wax
candidat yenn yi toog ba ci yàgg taxaw ne non dama doon parrainé ñu ñëw ñu woo quelques policiers ñu taxaw ak moom ñu ne ko non non yow sa caravane bi dañ ko war a jaarale jaara ko ne ñu wane ko ñu daal di koy filmer wane ci réseau yi bu ñu bàyyee ba coow la jeex ñu continuer di parrainé kenn dootu leen kar wala li tax ñu arrêté leen kar lu tax kar bi continué wul tappale lu tax kenn doon kar depuis 2021 ba léegi ñu continué ko di ko kar parce que moom rek lan ragal fii kenn mënu fee nax kenn nañ bàyyi caaxaan yi lii dëgg mooy nan bàyyi doomu jàmbur ji moom Ousmane Sonko mu déroulé parce que moom la Sénégalais yi bëgg mu déroulé li may tëjee nag ci candidature boobu ginnaaw ma ko rafetloo di wax ne Ousmane ko xarañ la le fait que mu lancé la candidature de Bassirou Diomaye Faye c'est un coup de massue ci beneen côté bi maanaam da leen a bett mu jaaxal leen lool parce que yaakaaruñ ko woon parce que temps yee gis ngeen ñu dem yokk ay chef d'accusation ci Bassirou Diomaye Faye pour wax ne léegi lu ñuy topp Sonko à part mbirum Adji Sarr bi lépp lu ñuy topp Sonko rek topp nañ ko ñu ne léegi moom Adji Sarr à part affaire Adji Sarr bi Bassirou Diomaye Faye lépp lu ñuy topp Ousmane Sonko topp nañ ko Bassirou Diomaye Faye xool leen yi tappale Bassirou Diomaye Faye du ci yoonam yow Bassirou Diomaye Faye daa mos a taxaw di def dara moom déjà moom ay quelques émissions la fi def Bassirou Diomaye Faye moom ku ko xam-xam ne tekkaaral la def ci ruqam deful dindiwul moom bas nga ne léegi Ousmane Sonko mi nga xam si nee nga da doon wax gàtt sa appel à l'insurrection nga ne léegi moom da doon def appel à l'insurrection léegi moom comme def na appel à l'insurrection léegi Bassirou Diomaye Faye mi nga xam daawul wax moom it topp nañ ko appel à l'insurrection mais ñi ñoo bëri caaxaan Bassirou Diomaye Faye fan la mos a wax appel à l'insurrection parce que topp nañ ko Ousmane Sonko mi koy jiite ci parti rek moom it dañ ko koy topp ñu ne léegi yaatal nañ li ñuy topp Ousmane Sonko yëpp yaatal nañ ko ci Bassirou Diomaye Faye loolu tax ñu téye ko alors que Bas benn post rek la fi def dafa def benn post ci page am Facebook am daal di wax ni mu gis ni justice bi ni muy doxee jaarul yoon mais loolu ñëpp koy wax même waa union des magistrats sénégalais dañ koy wax bu dee dañuy jàpp rek nan dem jàpp magistrats yi du wax nañ ko magistrats yi taxawuñ fii ni justice bi ni muy doxee jaarul yoon dañoo bëgg justice bi tëddee njaaxaanaay parce que boo réclamé ni dama bëgg une justice indépendante yow union des magistrats sénégalais boo nee da ngaa bëgg une justice indépendante looy bëgg kay mooy loo amul am déet looy bëgg di ko sàkku ci ñiy jiite réew mi pour ñu fexe ba yoon am ci Sénégal ñoom magistrats yi àtte ñoo ne dañoo bëgg ci kuréel gi leen di jiite moo taxaw ne dafa bëgg ñu soppi sunu justice su réew ba justice am ci réew mi ñu tegaat lépp ci yoon buñ ko dee sàkk koy mooy amu fi kon mooy justice bi jaarul yoon léegi loolu la Bassirou Diomaye Faye wax ñu dem tëj ko ci kaso bi jaay ko doole ba mu neex leen ñu dem yokkal ko yeneen topp yu ñu koy topp loolu mooy lan léegi nag ma dégg ay tappalekat naan Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci kaso bi est-ce que dina mën a doon candidat lu koy tee mën a doon candidat nga dégg yeneen tappalekat toujours système bi naan en tout cas am na jiixi jaaxa ndaxte Bassirou Diomaye Faye parti bi mu bokk dañ koo dissoudre dañoo dissoudre Pastef waa léegi parti bu ñu ko dissoudre lan la laale ak candidat buy xëccoo réew benn rapport amuñu ko benn bu ñu amee dara luñ laale dinaa ko leeral tuuti ci article bi ciy wax bu ñu téyee Bassirou Diomaye Faye pour mu leer ci yéen waa anti système bi maanaam les militants de Pastef ak ñi nga xam ne ñoom ak bokkuñu Pastef waaye ñoo waa Pastef ñoo bokk gis-gis ci réew mi bëgg réew mi soppeeku yéen ñooñu bu leen kenn lëndëmal seen xel yi dama leen di leeralal nit buñ ko jàppee ci kaso tant que attewuñ ko jàpp kese mënu laa tere nga am say droit nekk candidat voté ji rek nga mënta def parce que duñ la andil bureau de vote ba foofa mais am nga droit voté parce que dañ laa téye te buñ ko tegoon ci yoon sax dañ laa war a bàyyi nga dem voté ji jour vote bi parce que tu es électeur bu dee teg nañ ko ci yoon bu dee teg nañ ko ci yoon jouru élection bi dañ laa war a jël yóbbu la ci urne ba ngay voté ñu bàyyi la nga voté ñu yóbbuwaat la prison parce que am nga droit voté candidat tamit am nga droit nekk ko parce que lu tax dañ laa jàpp kese di la topp loo xam ne kenn atteegu la ci te tant que atteeguñ la y a la présomption d'innocence maanaam yow bu ñu lay topp ni yaa def nangam joojee ñu lay topp tant que attewuñ la ca kenn mënta wax ne yaa ko def
ku deful nag am na droit kon sañ-sañ yépp mi ngi ca loxo kon Bassirou Diomaye Faye kenn atteegu ko te tant que atteeguñ ko ba ca cappaandaw ba même buñ ko atte woon sax atte bu njëkk mu ne leen ko ñu daan ko dara maanaam buñ ko atte woon atte bu njëkk daan mu nekk ci kaso bi ñu atte ko atte bu njëkk ñu daan ko dara mu ne d'accordu ci day da ba léegi day mën a nekk candidat même buñ ko atte woon atte bu njëkk mu ne d'accordu ci day kon ne nekk candidat ñu atte woon ko atteb ñaareel mu ne daan nañ ma waaye lañ ma daan d'accordu ma ci muy xaar dem cour de cassation muy xaar dem cour suprême même booba bu fekkente ne cour suprême atteegul ba atte ba jeex tàkk mooy dem ba ca cappaandaw ba li ñuy wax en français l'autorité de la chose jugée ñu yegg ca tant que àgguñ ci loolu kenn mënu koo teree nekk candidat pour mu leer ci bopp Sénégalais yépp Bassirou Diomaye Faye dañ koo jàpp kese kenn atteegu ko comme kenn atteegu ko kenn mënu koo teree nekk candidat comme niñ koy waxee ci Ousmane Sonko aussi kenn mënu koo tere nekk candidat parce que ñetti dossiers yi ñu koy topp yépp amu ci benn boo xam ne mën na koo tere nekk candidat bu dee teg nañ mbir mi ci yoon bu dee jaay ñu ko doole waxantuma la nag Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne kenn attewu ko sax faf nag moom lu koy tee nekk candidat dañ koo jàpp rek te leen ko jàpp ñëpp xam na ne jaay doole la te kenn atteegu ko te fii ak muy déposé pour nekk candidat kenn mënu ko fee atte ba jeex tàkk atte bu njëkk bi sax xaju fi waxantuma la ak atteb ñaareel ba ak atteb ñetteel ba xaju fi loolooy xarañ teg Sonko loolooy xarañ teg Sonko waaw kim tànn instant bii même buñ ko bëggoon a atte mun ñu ko fee atte bu dee lan ko atte d'accord ci bu demee sàkk ñu atte waat ko mu jël délai ya ko yoon may yépp délai ya ko yoon may bu ko jëlee délai ba rek day daal di romb li nga xam moo des fii ak ñuy déposé pour nekk candidat donc atte bu njëkk ba même buñ ko gaawaloon lu mu gàtt daan jëli semaine te li ci des daanaka matatu li semaine as la fa si des kon yëf yi jeex na amatuñ fi benn temps buñ ko atte sax atte bu njëkk bi waxontuma la atte bu njëkk bi suñ ko fa daanee loo xam d'accordul moom Bassirou Diomaye Faye day am droit def appel wax ne nañ ma attewaat booba day jëlaat temps bu yàgg surtout que ñoom leen ko jiiñ du ay caaxaan instruction la dem instruction la Bassirou Diomaye Faye jëm maanaam enquête ba donc day compliqué donc bala ñoo fee boucler dossier bi bay def ordonnance de renvoi Bassirou Diomaye Faye dem déposer candidature am kon xaju fi mun ñu ko fee atte sax benn atte sax xaju fi waxoon dama laak bu ñu ko atte woon ba pare day am droit ñu attewaat ko bu ñu ko attewaatee day am droit ñu attewaat ko wala boog même bu ñu ko doon attewaat day am droit dem pourvoi en cassation kon nag wax ji liy dëgg mooy nañ bàyyi caaxaan yi Bassirou Diomaye Faye kenn mënu koo tee doon candidat ci leen ko jàpp bu dee ci jàpp bi la